numéro 2. Maja dama naa la. fay naa la yaa si jàmm ah. dama naa la lu bëri. maa ngi sant bu baax. sama jigéen. mi si jàmm. mi si jàmm. si jàmm baax. mais Maji mu toll. mi si kawam de. mu ci kawam mais est-ce que boobu mu ngi jàll. waaw mi si kawam de. ah yaa ngi fi liggéey. waaw mi si kawam waaw. mais lan la jékki-jékki rek nga bàyyi ko booy si biir lan la fa baax la gën a. waaw tawfeex rek. waaw. sant rek yàlla baax na. waaw liy ñëw mooy dàq. mais est-ce que xam nga ni loolu Maji est-ce que xam nga bu baax a baax. waaw waaw. ah nga jékki-jékki rek jël turam. tawfeex rek. ah yàlla baax na. mais est-ce que xam nga ne kooku champion la woon de. dëgg la. ah waaw Maji sama boy la de. Maji 1. waaw waaw champion bu mag a ngi noonu. ba léegi sax waaw. yéen a ngi gisee. gisee waaw. lu la wax bu ñu tuddee sa bopp Maji Maji. mais kontaan rek. tawfeex rek waaw. dëgg la moom suñu garaan la suñu lépp la. loolu moo am lan la jàngat. waaw sant yàlla rek. waaw ñun ay jaam lañ rek. waaw bu yàlla nee waaw rek. waaw la incha allah. bu yàlla nee dëgg gëm nañu si dara. lu bëri wax sa combat Baye Mandione. mais sant yàlla rek ñun ñu ngi si kawam daal ñu ngi toog di xaar rek ay xale lañu. yàqamtuwuñ dara ñu ngi toog di xaar rek yàqamtuwuñ dara. lépp suñu kanam incha allah yàlla baax na. jaajëf. merci.